Salaam alaykoum wa rahmatoullah wa Sénégal maa ngi leen di nuyu ñëpp tabasiwo bi aayut ñaawut te liggéey doo nga ma tax a jóg tabasiwo maa ci def ceeb ub ko dem gaar bu liggéey por ba wàcc jaar ci gaar bi ma rang war a dugg bi ma duggee ci biir bi ma duggee ci premier porte sànni ma laa fekk ci bunt bi bàyyi ñu bàyyi ma dugg deuxième porte ñu bàyyi ma dugg troisième ñoo ma jox billet quatrième ñoo ko wale de ma dugg li tour CO bi nag mooy lu mat 600 personnes moo nekk ci cour bi train bi ñëw ñu ubbi porte yi ñëpp màbboo fekk ma dugg toog mbooloo mi dëw ñëw ñoo fil sama CO mu daanu lii na sama la nu daane sama CO. Mais su nekkoon ne ñoom premier porte dan ma ne CO bi du dugg ci ci train bi man du ma dugg ndax man yàquma xaw ma yàq du ma yàq xaw ma kuy yàq képp ndogal ndogal la yàq man xaw ma yàq luy yàq man defar moo ma tax a jóg moo tax ma def CO bi ceeb ngir di ko indi kon man yàquma ma doon yàq du ma yor ceeb di yàq. Léegi Sénégal ñëpp ñu ngi naan ñamu mbaam la ñamu mbaam la léegi dañoo bëgg xam ñam bi ñamu lan la woon. CO bi nekkul ñamu mbaam man jullit laa maa ngi nii. Yaru may mbaam maa ngi jégalu nag ci wax bi maa ngi jégalu ci wax bi yaru may mbaam man ay xar ak ginaar laa yor di leen dundal di daan sa doole di leen dundal di ma daan sama doole di leen dundal suma amal njëgu saako yi ngooñ du may jël ceeb suma amal njëgu saako yi ripaas du may jël ceeb kon ceeb bi ci laay débrouiller di ci dundal samay xar ak samay ginaar lii moo tax ma yor sama CO bi CO bi nag aayut ñaawut la ma doon amal gàcce mooy CO bi daanu ñu fekk ci lu buur di aaye mais loolu amul liñ ci fekk mooy ceeb ceeb bi ay xar laa yore ki ginaar bi leen ko yot kon man we dëwuma daayuma li ma nekk dëgg la ci man aw ma ci lu may trisé yit léegi dañoo bëggoon a xam yow yow xont bi foo ko jëlee ba indi ko fii nii ak foo duggee moom tamit xont bi biir poor laa ko bunt poor laa ko jëlee ci di jaaykati ceeb yi jaaykati ceeb yi jaay ceebu añ su ma wàccee fekk ñu dajaleel ma ko ma jël ko ñi beeg moom man kër mbay faan laa ñibbee te nag lii yëpp mën nañoo jàpp ni ndogal la parce que barki démb fii nga toog naan teer bi yow yaa doon yaay sa bopp teer bi dafa mel ne sa genre yi bokkuñu si parce que ñu tilim ñeeg ñi nga xamante ni dañuy sol ay tenue di dugg ci teer bi ñoon daa mel ne boolewul leen si da nga wax fii di wax naan yow sa jëmi bopp dafa mel ne bokkoo si ñu war a dugg ci teer bi waaw ak ñaata yoon nga mas a jugeet port tamit indi ñam xar fii kër mbay faan man maa wax ne ba ma déggee Mansour Fay wax ne teer bi ku yor bagage du ci dugg ku yor tenue du ci dugg man booba laa wax ne kon ne man bokkuma ci teer bi ndax sama CO bii fépp fu mu mutu dugg du ma fa dugg parce que damay daan sama doole ci sama CO bi di ci dundal ay jur kon fu mu dugg du ma fa dugg man lool maa ko waxan mais démb bi nekkee ci gaal bi ma doon liggéey leen wax ne CO asan bu nu wàccee dem train ma ne leen man train bi du ma ci dugg parce que li nuy bañ man dama koo yor kon man du ma ci dugg sama gars yi ne ma lool garaawut CO bi duñ ko aaye lii moo ma fa yóbbu mais man bu doon sama gëm-gëmu bopp ak sama pressure bopp du ma fa dugg. Parce que teeloon nga ko wax sa bopp man teel naa bañ lool ca départ. Parce que man teeloon ngaa xam sa aw ma koy yàq. Dëgg la ñaareel bi it. léegi yow ñi nga xamante ni jot nañoo wax wax ju nekk wax nañ ko ba tey journal moom lañu xëyee yow léegi ñooy wax ñooñu looy wax ñooñu man ñi nga xam ne ñoo film ba affaire bi indi man ñooñu jégal naa ñëpp te yàlla tax ku ci waxaat lu ñaaw wala nga wax ci lu waxewul rek man jégal naa la képp koo xam ne amal nga ci loo naqari man Assane Faye maa ne maa ngi lay jégalu